الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ñëwoon seen ji ñoom di ko siyaar si baax di ko ndox ci liggéey baax ànd ak seen Matar Seck bi ak magam yu baax yi gaay yu baax yi ñu ànd ak ñoom sax ànd ak ñoom ñu seen bi addi ji te ñu ndeysaan seen bi ñëw ne ko xam naa yow tawfeex nga moom ndax li ngi bis bi mooy 14 bis bi moo njëkk ñu kii bi kon da nga jàll seen ji ñang rek ñu àggale ko benn seen Matar kon seen Matar mën nañu sànn ak kàddu seen bi àggale ko incha allah suñu dara asalaamaaleykum wa rahmatulah. xanaa di jëfe ndigal suñu xabaar bi rek. di ci sànni sof ay kàddu xanaa di santal bu baax ci taxawaay bi ak suñu xabaar mi ñu yebal fii day faral ni màggal gi saa yu teeru si dañuy agsi ci moom di ko jébal suñu at yi bii baax nag ba ñu agsi mu tombeek li xew-xew mi am mu ne ma tey la ñuy séntu weer bi mu ne ñu indi addiya bi indi ko sëñ ji di ñaan ñu indiloon ko doon sàkkuwaale ñaan ci moom te di ñaan mu ñaanal ñu liggéey bi ak yéen ñu am ci liggéey suñu xabaan yëpp ñu àggale ko incha allah ñu jéem a yem foofu rek jox sëñ bi kanam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Modou Xabaan Guèye ñu delluwaat yaag sëñ Maxtaar Seck ak magam yu baax yi ma àndal ngeen jógee ci sëñ Modou Xabaan muy ki nga xam ni liggéey bii ñuy defal Sëriñ Tuubaa tuddee ko jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul al aalamiyyati lil Qur'aan muy Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te moom mu ne ci bopp ba ndax moom la sëriñ bi dénk lépp luy jàngalum alxuraan ci biir Tuubaa ak li ko wër te sax loolu mën nañ ne rek moom la ko dénk ci lépp lu Sëriñ Tuubaa jaboote ndax Tuubaa moo symbolisé fu murit mën a nekk muy tawfeex ju rëy ci moom waaye nag mu yaayoo ko lool te xam ndax fi mu bokk ak sëriñ bi li mu bokk ak moom di kenn ci Sëriñ Tuubaa yi waaye fi mu ci sëtoo di fu ñu xam muy Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ni dafa jaayoon ak njuréelam jëndee ko ak taali ba mën nañ ni lim am tey ci ab cër ak képp ku tax ci moom du kenn di nattable ci reeyaay ci màggaay ci siiwaay dañu ko ba sax ku bëgg a lijjanti ko da ngay tudd sëñ Fallu juróom-ñaari yoon loolu na kon ware woon ak yoon ci taalibe ak dellu ci sëriñ loolee nag moom dafa mel ni dafa gën a symboliser waat tey ci jëfam ji ndax ñun lii ñuy def moom lañ koy defal tey moo ko moom ndax bañ ko tàmbalee ba nëgën yéegu buñ ci yëg dañ koy ànd ak moom ndax bañ ko njëkkee def moo ñu yóbbu ba ci sëriñ ba ñu bokk laaj ko ndigal sëriñ bi bokk ñu digal ñu ne ci ginnaaw musta génne loxoom ci liggéey fi ñu toll ñoo koy ànd ak moom keroog ba ñuy joxe résultat yi mu ngi teew luñ ci waxtaane mu ngi teew keroog ba ñu njëkk a def jataay ba ci njëkk ci kër sëñ Mamour Kébé mu waalo mu sëriñ Saliou ma nga teew te doyoon na sëkk mu yàble rek waaye lu ci ne day ñëwal bopp lii mu jëfaat tey nag day wane dayoo day jàngalewaat am yoon ñun ñëpp jàngalaat la ndax yéen ñii di ay taalibe daan seq ak moom ay addi ci màggal yàlla dogal yow nga am tawfeex njëkk andil ko addi mu bañ a téye loola ñu ne ngeen ko yóbbu ci la ñuy defal Sëriñ Tuubaa te lu jëm lu fu dara jógee jëm ci sëriñ ci Sëriñ Tuubaa la jëm waaye man ko caa delloo kay la ñuy wax waaye moom mu def ci jëf ju rëy ji amati nañ ci mbégte yéen ñi nga xam ne yéen a indi jëf ji jiitu ci it am ngeen tawfeex ndax xanaa ragal na du ngeen nattab leen sëriñ bi defal na leen ko fi mu gën a itteewu ndax waxoon na ni bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi nee na woon ci liggéeyal téereb yàlla bi ak ahadisu nabawiya mooy ne ci diine ak lislaam rek nee na ci lañ koy doon kon suñ xaban kenn nattablu woon doon na ndonal Sëñ Tuubaa loolu mi ngi koy dundal
ndax amoon na àq ju toll ci téye lépp ñu def lépp ànd ko taalibe yi dikkaat ci kanam jébal ko te dara du soppi ko ci aw tooginam ndax Sëñ Tuubaa la ñu defal na ci ñëpp bokk la ci bokk waaye nag day feeñal ne wàllu waajuram bu jigéen bi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin loolu it feeñ na gën na ci feeñati ndax kooku kat lu bari luñ jariñu ci Sëñ Tuubaa ku jariñu ci Sëñ Tuubaa mën nañ ni maam Cheikh Ibra Fall moo tax kon loolu laa xarabu du ñu bett ci mbiram waaye nag danañu jox ab soññ ci suñu bopp ak képp kuy ab taalibe li ñu def daal mooy di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér liggéey bi ñu yàgg ko ànd lool di feddi lool suñu laxasaay ci ginnaawam ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp mboolem comité de pilotage et d'organisation et de coordination bu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi koy dégluwaat ci lépp xam naa léegi lañ doon jotante sax ndax da ngeen a tombé candidat bi nga xam ne mooy jógee Burkina Faso représenté waa Burkina Faso ci prix bi ndax international la ndax ren ñaari réew lañ def Mauritanie ak Burkina Faso daanaka da ngeen a dugg rek ñu xamal nañu ci bi ma xoolee message bi ñu wax nañu egsi nañ aéroport ak photo yi nga xam ni kon buñ ñu ngi fay jógee ci kanam la ñu war a ñëw bi ba waxee doxoon nañu ak sëriñ bi ñu tase ci kër Sëñ Tuubaa la teeru ko dalal ko ndax ganu Sëñ Tuubaa la ganu alxuraan la kon daal ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fan gudd bu ànd ak wér di soññuwaat ci jëfam ndax lii dara waru ko ci waaye bu fekkee da ngeen di ay taalibe ñëw di ko siyaar si màggal doon lu ngeen daan def mu liggéey bu mel ni tombeek moom la ngeen jëkk indi mu jëme ko ci wane na ni moom gën naa jox léppam sëriñ bi kon yéen itam seen dara sànku ndax ki ngeen àndal xam na Sëñ Tuubaa xam na dimension sëriñ bi xam na liggéey Sëñ Tuubaa ni mu mel ba tax na mu ànd ci ak yéen dugg ci kon nag yàlla ñu ko yàlla nangu ci barke Sëñ Tuubaa moom daal ñu koy fàttali suñu laxasaay di ànd ak moom liggéey bi na ci ginnaawam di ñaan ngeen ñaanal ñu tàll ko te fekkee ko te lépp sëriñ bi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء